gis nga jalo bi bu len organiser ben jalo pour jalo jal pour jalgati ben dil buñ wara def wa pour organiser ben jalgati organiser ben jalgati leg buñ wara organiser leg nak mom dama leen laaj ñep Macky Sall kan la bëgg jalo jalo jalogal ak actuellement Ousmane Sow kan la bëgg jalogal loolu la leen laaj kan kan moy kiko concerne ki concerne ki bëgg jalogal kan la dialogue bi nak Ousmane Sonko rek kim kim no kim bëgg kiko concerne mu bëgg légui nak dañu wax né dafa dañu éviter nañ ken éviter wu wa né kan kan la bëgg jalogal xana kay ñi né ñi kan la bëgg jalogal mais prisonnier né kan la bëgg jalogal kan la bëgg jalogal en tout cas ko la bëgg jalogal mais ñu bëgg jalogal ñoon lañu ñoon lañu non non tan ken lég bayma bayma dabal ñu kay la bëgg gis lég bayma def évitation yo ñi bëgg Sénégal ñëpp légui dem évitation évité wu ñu bëgg waxtaan ñëw nañ ñi nga xamantal lañ bëgg ñu bëgg évité wu Sénégal bokku ci mom ñu bëgg taal bok wa rek do mbay mo do taal tok mu gën wa bu mo do taal tok mu gën mais ñi bëgg dafa Sénégal yow ñu ñu no ki mu ko bokku ci la Macky Sall la Macky Sall sa mi ñi lay wax wa karam la wa ba wala ak problème wa karam la non bu li wax sama ki waxu leen def parce que xamna li xamna fa mu jëm pa baye ko mu dem Macky Sall ni concerné nga xamné ñom ñoo concerné liko conseil constitutionnel wax moy wol ñi nga xamanteni ñom la mbir mi concerné organisation élection bi ñi concerné wol leen ngeen def ben wol leen ngeen def ben sommet manam lu mel concertation concertation nak concertation nak waxtan la manam concertation ki wax li moy ay argument bi mu wara manam ay organisation li mu wara def ki wax li mu war def ki lu wax li mu war def ñu daal di bolé lool da teunk xam temps bi ni muy tollu xol manam ak nan lay wara mëna sauté ci premier tour deuxième tour fekk deuxième tour amna ñu daal koy organiser immédiatement lool lañ ko diggal mom mu jowé fa jek tek lool lepp na day woté jalok jalok biñu woté won barki dem bu mu woté won fi barki dem ñu fi téw mom jalok bi da ba ci nak kan mo la nak mo wax la Macky Sall manam da fay nax askan wi ten askan bi nanguñ ko yow da nga tass passif han ñom yoriñ part kon na ma part la jëm na ba ma ba ma non do ma ton da fa tass passif man damay débat damay développer do ma ton dé da fa tass passif da fa tass passif bu taxé tassé passif nak légui passif am du part nañu ba soxlu ñalo tay it nak lutax ñuy laaj sax lu dimul ñu jëm force la ngeen ñew ken force parti la wo amuñ parti légui bu fekké ne candidat la wo ban candidat moy dem ñun suñu candidat fu nek légui ban candidat mo dem kana du ma dero ma ba ma dero ma magale non ba ma magale ñoo ñoo ma dero légui ñoo ma ñu dem ñoom ñen nga wuul ñi bëgg sénégal lañ wo duñu dem ci jalo bo xamanteni pistolet à table c'est les droits là amu fo duñu dem ci benn jalo bo xamné pistolet à table amu fo waaw légui yow nga japp amu fo ñoo wax la nga japp leader nga japp leader opposition ne ko rak tej jël candidat bi nga xamanteni mom moy candidat nga tej li def ba paré nga né dafa ndak ba paré nga né waaw wé ma ngi woté jalo ba paré ci bir jalo bu mu wax né bu féké né sax jarna ñu tassat liñ defon lepp bolé wat ñi wara bok ñi bok ñun soxlu wuñ lolu man bu mo nan Macky Sall ak Ousmane Sonko sax war lolu ñu wëbé ñu nga ñun soxlu wuñ ñun mom nga ñu wëbé mom ma defal ndak ñun am nañ candidat ñun am nañ candidat c'est une pièce de quoi mais du ñu kam defal ndak nak defal ndak ñu libéré mbir mi dañ ko wara tek ci yow ñu bëgg Sénégal lañ wo fo nga nek nekuñ ci nifa yu lañ wo ba bay ma nga ñi xam état lañ wo ñi xam Sénégal lañ wo ba bay ma nga bu ya mais ko xol état tañ nga xam kan do gis nga ñi xam ba bay ma nga gis nga li nga wax amu ben tan amu ben job amu ben wi ma li nga wax ni amu ben solo bay ma magal yow do wax sa do do da xam lu solo xam la lañ tek rek xam la lañ solo wa yow da bay ma magal ngir yalla parce que man xam mo baax dama sa égalé mané la dañu soxla mu organiser élection yi ci li nek moy ni rog bi ci lako wa baye ma gëlé ngir yalla way waxal mu ci la nek mo dañu wajal dama bëgg mu organiser élection yi na organiser élection yi ci lako conseil constitutionnel avant le 2 na organiser temps bo xamanteni premier tour deuxième tour mom loolu lañ ko diggal wa mu na man suma sañ sa duma fekk han ci yow ko xamanteni dina la fal ñaari mandat defal la liñ la defal lepp han nga war ñu delu di war ñu joxat suñu rew ci sat de giñ la ko joxe won nga ñu koy jox ci xol bu tang ciir jox joxuñu ko sax mais di ñu koy bokk ci xol bu tang mais nak dañu wax ne guñ guuy daan day bari ciow
day bari pende day bari cho té man nak lepp lo xamanteni luy daanu la duma ci jafandu ma jafandu wax nak mom té nak gis nga affaire day daanu nak daanu bu yag ko kenn ki sax jabaram gañu na barki dem wa man dama bëgg su fekkene yow royulo wa lay ñu koy politique nak wa lay yow yow ngeen ko jaal ba ñu ko politique diko politique ku de nga ñëw diko tax diko politique diko ñaw ay mbokk mais légui pap de ngeen ko ñaw pap ya grand chubu xaar leen non non day nopi magal da ngeen politique ay fay ñu dé amé ci ko ñu tagay chubu dama ñëw leen la bu ngeen gënoon mais man ma xaar s'il vous plaît yow ya am amé yow tamit dañ may déglu yow it dag may deglu touti parce que problème bi moy débat bi du yeen ñaar non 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 day dëg man du ma mom mom xaruma ñew débat ma mom dé wala xaruma ñew légui buñu relancer débat bi mais man débat ma mom xaruma ñew grand il faut que tamit nga am loñu nangul ñu nit buñu nga nangulé yow it dag ñuy nangul quoi xama dañuy déllu ci ñu nit liñ man moy ñu recadrer parce que tamit yow fi ngay développer mom day am droit de réplique xeyna fi mi répliquer modul yoon ba nga sétane vidéo bo ba paré nga wara jël abonné beusel ci souf cloche bi lajuma la lenen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñent yépp boñ ci wër fekk ñu ci nel click bi ci souf abonné nga yaang ci biir kër gi dara dula fi ump kenn dula fi nekkal lo xamul lepp ku ne nga ci yéena mom big deal in the house abonné len.